أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. دي موي خاجو جروم ñettel bi ci waxtane salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam mu jëm ci firnde yi wone ne salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam day taxa jege yàlla day taxa jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam dalay wommat ba dugal la ci hadrab sun borom subhanahu wa ta'ala. صلى الله عليه وسلم نينا أقرب ما يكون أحدكم مني إذا ذكرني وصلى علي. كما جنا جيجين موي كيغا خامني بما فاتليكو ولا مو تودما دال دي جولي تي مان. أوحى الله تعالى إلى موسى على نبينا وعليه الصلاة والسلام: يا موسى، أتريد أن أكون أقرب إليك من كلامك إلى لسانك، ومن وسواس قلبك إلى قلبك، ومن روحك إلى بدنك، ومن نور بصرك إلى عينك؟ قال: نعم يا ربي. قال: فأكثر الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم. سنبرم سبحانه وتعالى دفع سيدنا موسى عليه السلام لكم: يا موسى، xanaa bëggoo ma gën laa jege sa wax ci saw làmmiñ, sa jax-jaxi xol ci sab xol, sa ruux ci saw yaram, sa leeru gis ci sa bët? Seydina Musa alayhi salaam ne ko: axakay yow sama borom subhanahu wa taala. yàlla ne ko: kon deel baril looy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. gis ngeen wax aku làmmiñ ni ñu jegee, gis ngeen jax-jaxi xol akub xol ci boppam ni ñu jege, gis ngeen ruux ak yaram wi mu nekk ni ñu jege, gis ngeen bët akub gisam ni ñu jege. yooyu yépp benn bu ci nekk ak moroomam waxuma la jege waaye taqaloo lañ def. te sunu borom nee na Seydina Musa alayhi salaam: bu bëggee ma gën laa jege ci ñoom ni ñu jege yante na ngay baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. te taqaloo bu amee lu ko gën a jege rekk du gënte lay doon walla seey. Muhammad ibnu Nu'man radiyallahu anhu nee na dañoo toogoon ak sallallahu alayhi wa sallam benn bés, benn waay bu bokk ci ansaar yi dal di ñëw ngir aajo jum amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dal di koy toogloo digganteem ak Seydina Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu. dal di ne: Abu Bakr, doxale gi ma doxalee sama digganteeg yow kii xam naa dina la metti. Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu ne ko: tiis na ci man lool kenn di dox sama diggante ak yow. sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Abu Bakr, waa ji day def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam goo xam ne moom dong nga koy def ci sama xel yi. Seydina Abu Bakrin ne ko: googu gumu sang bi? sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waa ji danaan: allahumma salli ala muhammadin adada man salla alayhi, wa salli ala muhammadin adada man lam yusalli alayhi, wa salli ala muhammadin kama amarta bis-salati alayhi, wa salli ala muhammadin kama tuhibbu an yusalliya alayhi, وصل على محمد كما ينبغي أن يصلي عليه. سيدنا أبو بكر كم نجنوكو جيجي صلى الله عليه وسلم فمو توغي موي سستي موم بو جيكيلو كين ديغنتيم اك موم غير باريل غومي باريل صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم داي وني رek في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم تولو اك درجه جي مو ام في موم صلى الله عليه وسلم. موتاخ صلى الله تعالى عليه وسلم واخني: أكثركم علي صلاة أقربكم مني مجلسا. ku ëppale ci yéen salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy sës ci man buñ toogee. maanaam ku ëppale salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci sama xel yaa may gën a jege
yaay gën a yey ci man. nettali nañu ne Abu Bakr ibnu Mujahid ci góor yàlla yi la bokk, dafa masa toog ak i taalibeem ku ñuy wax Ashibli, benn waay la woon buñ jàppe woon ku wérut, di ñëw jëm si ci jataayub Abu Bakr ibnu Mujahid bi mu agsee Abu Bakr ibnu Mujahid jóg kottu ko akolaat ko di foon diggante ñaari bëtam yi. am ku toogoon foofa ne ko, sama sang, kii nga xam ne waa Bagdad gépp nee nañ ab dof la nga di ko def nii. Abu Bakr ibnu Mujahid ne ko, dama gis ci gént sallallahu taala wa sallam def ko nii. ma laaj ko lu ko waral. sallallahu taala alayhi wa sallam ne ma Ashibli day def saa bu jullee waxtu juróom yi day jàng laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. dal di cay teg salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax bi ma ko séenee muy ñëw ma jóg di roy sallallahu alayhi wa sallam ci nim ko defoon. mbokk yi, kuy baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam dalay ñot di jegeel la boppam, sësale la ci boppam, taf la ci boppam ba da nga mujj di ko gis lu bari ci gént, ngay dem ba di ko gis jëhëran, di saafoonteeg moom, di waxanteeg moom. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na, Cheikh Ahmadu Zawawi nee na ko, طريقتنا أن نكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم حتى يصير يجالسنا يقظة ونسحبه مثل الصحابة ونسأله عن أمور ديننا وعن الأحاديث التي ضعفها الحفاظ عندنا ونعمل بقوله صلى الله تعالى عليه وسلم فيها وما لم يقع لنا ذلك فلسنا من المكثرين للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. الزواوي dafa wax Ash-Sha'rani ne ko, nun sunu yoon mooy di baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ba dañuy mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw di toog ak nun. te booba fekk na sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna ci zahir bu yàgg. mu ne nuy ànd ak moom ni saxaaba ya daa àndeek moom, nu di ko laaj ci sun mbiri diine, ñu di ko laaj tamit ci xaddis yi nga xam ne am nañ jiixi jaaxa ci ñàkk wéram, lam nu ca wax ñu di ko jëfe. nee na nag fii ak àggunu foofu nan xam ne bokkuñu ci ñiy baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. al imam Ash-Sha'rani nee na, Cheikh Ahmadu Zawawi werdam moo doonoon 40 junni ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bés bu set. mu ne Cheikh Nuruddin Ash-Shawni 10 junni la daa def bés bu set. kon ñooñu ñu daa baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, te noonu lañ ko daa defee ba mujj ni Az-Zawawi wax sallallahu alayhi wa sallam di ko def ak ñoom. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na nga xam ne ngir àgg ca yàlla yoonu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yoon yi gën a gàtt te gën a gaaw. nee na nga xam ne boo dee sàkku dugg ci xadarab subhaanahu wa taala te liggéeyaloo yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne moom rekk nga ko jagleel, yaa ngi sàkku lu mënta nekk. te kiiraay ya duñ muriku mukk ngir nga mën a tàbbi ci biir, te sax du ay teggin sa diggante ak sa borom. nee na nim la ko mën a misaale rekk mooy nga tëb rekk bëgg a ñaaj dugg ca pale ba ngir gis président, te jaaroo ko ci xaritu président bu waa pale ba xam te jox ko cër. mu ne du sotti te mën na la jural aw ay. kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dalay wommat ba tàbbal la ci xadarab suñ borom subhanahu wa taala te doo gis gàllankoor. Alfaasi wax na ci charxu dalail ne alcheikh assanusiyu ak alcheikh zarruq ak alcheikh abul abbas ahmad ibnu muusa alyamani ñoom ñépp dëppoo nañu ci
salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day àggale jaam bi ca yàlla moo tax ñu wax ne day taxaw taxawaayu cheikhul murabbi ci ki soobu bëgg a àgg ca yàlla te di ko bari sëriñ tuuba xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci masaalikul jinaan mu ne qad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tugni an almurabbi li jazbihi alfata li qurbi alxibbi sëriñ bi nee na cheikhuna sanusiyu radiallahu anhu wax na ne salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam doy nab sëriñ ngir lim lay xëcc di la teg ci loxoy sallallahu alayhi wa sallam mu teg la ci loxoy suñu borom subhanahu wa taala alfaasi nee na li waral loolu mooy baril gi ngay baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day def ay jeexital ci yow yëkkati sa yitte ci yàlla duy la ak i njariñ akuk leer ci lu amul benn werante nee na ndax nee na dañ koo jarabu ba gis ko gisati ko moom alfasi nee na dafa am mbóot mu nekk ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam muy tax jaam bi kamaal mat sëkk fees dell àgg ca daraja ji gën a kawe bokk yi kon aw fasa ngi nii woo xam ne dara gënu koo gaaw te du màmm du bajantu bu ngeen ko wàccut dina leen teg ci loxoy sallallahu taala alayhi wa sallam tàbbal leen ci xadarab suñ borom subhanahu wa taala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم li mooy xaajub juróom ñeenteel bi jëm ci ni salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam di faje ay aajo salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam li ci nekk ci njariñ xajul ci kayit boo ko dee def lu bari aajo joo mën a am suñ borom dina ko faj sallallahu taala alayhi wa sallam nee na man casurat alayhi xaajatuhu falyukthir min alsalaati calaya fa innaha takshifu alhumuuma walgumuuma walkuruuba wa tukthiru alarzaaqa wa taqdi alxawaaija yitte jum mën a doon tëmtë nee na booy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp dana saafaru ndax salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day dàq bépp njàqare lépp looy tiit ak loo ragal di faji aajo di ubbi sa bunti wërsëg di ko baril te di ko barkeel wax na moom sallallahu taala alayhi wa sallam man casura calayhi shay'un falyukthir min alsalaati calaya fa innaha taxullu alcuqada wa takshifu alkuraba nee na ku mbir jafe na nga baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam adduna nag moo baaxoo léeg-léegi say mbir taxaw tënku dara dootu dox nee na salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam da koy tinki say buntu tëju mel ne dara ci wërsëg dukkatut nee na da koy tijji nga am njàqare ci menn mbir nee na dala koy dàqal sa xol féex sallallahu taala alayhi wa sallam salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dina waral ijaaba maanaam boo ñaanee suñ borom mu nangu sayyiduna umar ibnu alxataab radiyallahu anhu nee na أن الدعاء يكون بين السماء والأرض لا يسعد منه شيء حتى يصلي على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم
nee na boo ñaanee sun borom mbir te boole woo ca salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ñaan gi day takk diggante asamaan ak suuf du yéeg mukk fi yéeg julli woo ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax abu suleymaan addaaraani yu ne man araada an yas'ala allaha xaajatahu falyabda bisalaati ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ثم يسأل الله حاجته وليختم بالصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم فإن الله يقبل الصلاتين وهو أكرم من أن يدع ما بينهما نينا كوتي أم آجو ديكو نيان يالا نجيت الصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم دوغا نيان سآجو dal di koy tëje salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax yàlla faw mu nangu salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam gu njëkk gi ak gu mujj gi te ak tabam moom sun borom subhaanahu wa taala weesu na fu mu leen di nangoo di delloo li ci seen diggante ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na jaamu yàlla gum mën a doon yàlla da cee nangu leen bàyyi leen wala mu bañ caa nangu dara ndax ay ràgg-ràgg waaye nee na salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp la sun boroom di nangu ak noo ko mën a defe ak nu mu mën a deme kon boo dugalee sa aajo ci diggante ñaari salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ni ko addaaraani yu waxe sun boroom ci tabam gu yaatu gi mën naa nangu lépp sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna al abda yasalu allaha xaajatahu fala yusalli alayya caqiba su'aalihi fatarjicu alxaajatu ala saxaabatin فإذا صلى علي قضيت حاجته واستجيبت دعوته وتفتحت له أبواب السماء نينا بجامبي ñaanee yàlla aajoom te tëjewu ko salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam aajo ja day takk ci wenn niir ni nu ko sayyidna umar radiyallahu anhu leerale woon bu jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bunti asamaan ubbiku yàlla nangu ñaan gi dal di faj aajo ja sallallahu alayhi wa sallam moo waxaat ci loolu ba tey ne من عصرت عليه حاجة من أمر دينه أو دنياه فليكثر من الصلاة علي فإن الله تعالى يستحي أن يرد عبده في حاجة إذا كان دعاءه بين الصلاتين علي صلاة قبل السؤال وصلاة بعد السؤال نينا كوتي أم آجو مو خمتي مبيري دينيم ولا مبيري أدنام lum ci mën a doon na baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla jomm na delloo aajo ji jaam bi ñaan te fekk jiital na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tëje ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sallallahu taala alayhi wa sallam waxaat ne adduaau bayna salaatayni laa yuraddu ñaan buñ ca jiitalee salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam tëje ko salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla du ko delloo ko dafa am ku wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam ay duaa afdal qaala sallallahu taala alayhi wa sallam alsalaatu alayya qaal ajcalu thulutha cibaadati alsalaata calayka faqaal sallallahu taala alayhi wa sallam idan hudita qaal أجعل نصف عبادتي الصلاة عليك قال صلى الله عليه وسلم إذن كفيت قال أجعل جميع عبادتي الصلاة عليك قال صلى الله عليه وسلم من جعل جميع عبادته الصلاة علي قضى الله له جميع حوائج الدنيا والآخرة بين الصحابة dane yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam gan ñaan moo gën ci ñaan yi
sallallahu alayhi wa sallam ne ko julli ci man mooy salaatu ala nabi mu ne ko kon téemaa xaaj sama jaamu yi ñetti xaaj benn bi ma di ko def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko kon de nga tege ci yoon wëg jub mu ne ko kon téemaa xaaj sama jaamu yi ñaari xaaj benn bi ma di ko def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko kon de ñu fegaleef la njaqarey tey ak ëllëg mu ne ko kon téemaa far def sama jaamu yépp salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko ku def jaamoom yépp salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla fajal la sa mbooleem aajoy àddina ak alaaxira saxaaba bi lim bëgg a wax mooy bu defee farata yi ba noppi lu mel ne julli juróom ak yi ni mel du def lu dul salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam muy dëggal waxi Cheikhuna al Xadim lim ne woon gannaaw boo joxee farata yi ba noppi laneen loo mën a jàpp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën wax jooju mi ngi ci masaalikul jinaan ذكر في بعض الأخبار أن ما من ملك ولا نبي ولا ولي ولا صفي ولا صديق ولا شهيد ولا شقي ولا سعيد إلا وهو يقول يوم القيامة بحرمة محمد أن تنجيني من عذابك وما من عبد صلى عليه وسأل الله مولاه حاجة له فيها رضا عنه إلا قضى الله تعالى حاجته وصرف عنه عند صلاته على محمد صلى الله عليه وسلم 70 نوعا من البلاء في بدنه وفي دينه وفي ماله وفي أهله ورفع له 70 درجة في الجنة dañu wax ne muy malaaka yi di yónnente yi di awliyaa yi muy jaam yu sell yi muy siddiquun yi muy shuhadaa yi muy ñi dee ci xareb lislaam ngir lislaam taxaw muy ku texee di wala ku texe ñoom ñépp bu yowmal qiyaame dañuy ñaan mucc ci darajey muhammad sallallahu taala wa sallam amul benn jaam buy julli ci yonent bi sallallahu taala wa sallam ñaan aajo joo xam ne yàlla gërëm na ko te yàlla du ko faj te ci salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam googee yàlla dina ko ci dàqal juróom-ñaar fukki xeeti balaa ci yaramam ci diineem ci alalam ci njabootam ba noppi yëkkati ko fukki daraja ci àjjana kon salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam amul jenn aajo ju mënta faj ci àddina ak ci alaaxira dalay saafaral say jàngoro fajal la say yitte fii ci àdduna ànd ak yow taxawu la booy sukuraat booy dee ci sa bàmmeel ci laaj ba booy dekki taxawaayu bés pénc bu ñuy peese jëf ya booy jéggi siraat ba tabbal la àjjana jox la fa ay daraja yu kawe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم لي موي خاجو فكيل بي في وقتانو الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم جمتي قلنا وبني وخي الصلاة على النبي دي دفد يو تي بوي سكرات تي باميل نموي دفد يو مسلة سورة وتبل الجنة جلنين كتير يوسف بن إسماعيل بيوخ أفضل الصلوات على سيد السادات ميوخني كان تيغاي يالي نينا
boo dee baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di nga am tedd nga gu tol ne booy sukuraat sallallahu taala alayhi wa sallam dina teew te dinañ la won liñ la digoon lépp ci xéewal fi ngay sukuraate muy xuurul ayni yi pale yu rafet yi ci aljana teraa ngay aljana yépp bu ngeen deltoo gannaaw ci waxtaan yi jiitu da ngeen gisaat li Abdul Wahid ibnu Zaydin nettali woon ca waajam àndaloon ci yoonu Makka te lu muy def rekk boole ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu mel noonu Abu Layth tamit nettali na ko ne as-Sufyaan ath-Thawri moo ko wax mi ngi ci téereb afdalu salawaati ala sayyidi saadaati ba tey ash-Shibli wax na ne dafa am benn dëkkandoom bu faatu mu gis ko ci gént ne ko ba jàmm waa ji ne ko njàqare mu rëy moo ma dikkaloon ci sama bàmmeel ne ko biñ may laaj sama làmmiñ dafa damm woon xawma lu may wax ba kenn ci ñaari malaaka yi ñëwoon doon gaawtu ngir mbugal ma waaye ca saasa jëmm ju rafet dox sama diggante ak moom musuma gis kanam gu rafeti noonu mu daldi may wax li ma war a tontu lépp li ma gaggoon liñ ma laajoon te xaw ma ca dara mu wax ma lépp ma tontu ko na mu ware ma laaj ko mooy kan mu ne ma man malaaka laa mu yàlla bind ci yoolub salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam te yow danga daa bari looy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalal sama boroom dinaa la setal ci mboolem looy tiit ak ci mbugalum sawara te duma teqali ko yow mukk ba keroog ma lay tabbal aljana te noonu lay amee ndax kuy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam kenn du la mbugal ngir sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ne inna allaha taala la yanzuru ila man yusalli alayya wa man nawara allahu taala ilayhi laa yu'addibuhu abadan sallallahu taala wa sallam moo wax ne kuy julli ci man yàlla dalay xool te yàlla kum xool du la mbugal nee na tamit man salla alayya lam yaliji naara kuy julli ci man du tàbbi sawara daldi ne man salla alayya mi'ata marratin tazaxzaxati nnaaru anhu masirata 500 aamin mu ne te sax kuy julli ci man sawara dalay dandu lu toll ci doxub 800 at sallallahu taala wa sallam wax na ne anjaakum yowma alqiyaamati min ahwaaliha wa min mawaatiniha aktharukum alayya salaatan kiy gën a mucc ci yéen ci njaqare bés pénc ba ak ay jaaru waayam mooy ki ëpp lu muy def salaatu ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam segam salaatu ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam dalay soril sawara ñàkk koo def mën na la tàbbal sawara ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ne man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya axtaa tariqa aljannati ku dégg sama tur maanaam ñu tudd ma te julliwul ci man na xam ne wàcc na yoonu aljana te wàcc yoonu aljana mooy ak réer dëgg te ku réer te xeedi moo tax mu waxaat moom sallallahu taala wa sallam ne man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya faqad shaqiya ku ñu tudd sama tur fi moom te julliwul ci man na xam ne ku texeedi la te ku texeedi sawaraay sag mujj moo tax mu waxaat ne man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya daxala naara ku ñu tudd sama tur fi moom te julliwul ci man na xam ne ma nga ca yoonu sawara te bu ko wàccul ca biir la jëm wàcc gi nag mooy di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam
di ko baril fu ñu tudde turam nga julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam looloy waral ñu tege ci yoonu aljana te buñ ko wàccul ca biir lañ jëm moo tax sallallahu taala alayhi wa sallam waxaat ne man nasiya salaata alayya nasiya tariqa aljanna na ngeen xam ne ku fàtte salaatu ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam fàtte na yoonu aljana kon alsalaatu ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam sikkuwul ne mooy yoonu aljana ci lu amul benn werante ahmad ibnul mubaarak firndeel na ko ci téeram bi tudd al ibriz nee na malaaka yi wër aljana ak yi nekk ca buntu ya seen sikkar mooy salaatu ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam te ci barkeb salaatu ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam ci la aljana di yokkoo saa bu ñu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam aljana day gën di yaatu ci salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam buñ def bu ne te ñoom duñ gàttañ lu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ñoom malaaka yooyu aljana tamit du dañ di gën di yaatu lu dul bu malaaka yi bàyyee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di def at tasbix di sàbbaal suñ borom subhanahu wa taala bu feeñoo waa aljana ngir ñu gis ko bu ko malaaka yi gisee ñoom dañuy dagg luñ doon def ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di sàbbaal suñ borom subhanahu wa taala bu ko defee aljana dootul yokk ndax malaaka yi bàyyi nañ salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nga giñ doon def ba keroog ñuy delluwaat ci di ko defaat moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ibnul mubaarak nee na dafa laaj cheikh abdul aziz dabbaax ne ko lu tax aljana di yokk di gën di yaatu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam te du yokk ci tasbiix wala baneen sikar bu malaaka yi mën a def mu ne ko aljana dañ koo bind ci leerub sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax te da koy namm ni doom di namme baayam bu tukkee bu déggee lu bokk ci moom rekk danaan fii wuti ko noonu la demee segam malaaka yi dañoo gaw aljana wet gune ñu féete fa bu ñu jullee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wet gune ci aljana day daw wuti ña fa féete bu ko defee ñoom it ñuy dandu rekk te taxaw aljana tamit di leen topp di topp kenn ku ne ca wet gam nekk kon loolu leer na ne kon day gën di yaatu bu fekkoon ab cercle la wet gu ne day topp ña fa féete bu ko defee cercle bi di gën a yaatu cheikh abdul aziz ad-dabbaax mu mag ma nee na bu fekkoon may na aljana ndigal moom suñ borom subhanahu wa taala kon dina fekk si sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ad dunya di ànd ak moom fu mu jëm fu mu fanaan mu fanaan fa waaye cheikh abdul aziz ad-dabbaax nee na suñ borom dafa bëgg ñu gëm ko ci kumpa cheikh abdul aziz nee na bu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam duggee aljana moo ko xeetam aljana dina ci bég mbégte mu kenn mënta nat sëriñ Tuubaa xaadimul mustafa sallallahu taala wa sallam ne wa tuusilu al abda ila al jinaani gadan wa tadfau an niiraan mu ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day wommat jaam bi ba tàbbal ko aljana ëllëg ba noppi di jëñ sawara bu di ko gën a sori saa yu koy def te boo ko saxoo di ko def lu bari fii ci àdduna la la suñ borom di wane sa barab ci aljana bala ngaa dee ngir tàmbalee la koo bégale moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne man salla alayya marratan lam yaxruj min addunya xatta yubashara biljanna ku julli ci man benn yoon yàlla dina la bégale aljane balaa ngaa dee bala ngaa génn àdduna am na faneen fu mu waxaat ku julli ci man junni yoon du dee te suñ borom bégaliwu ko aljana mel ne dañ ne ko ci nan mu ne man salla alayya fi yawmin alfa marratin
lam yamut xataa yara maqaadahu min aljannati xanaa sun borom won la sa barab ci aljana te deewagoo muy neex ci sa xol nga di ci bég bu boobaa yàlla gërëm na la waaye yow tamit gërëm nga ko ngërëm loo mënta wone dëgg-dëgg boo duggee aljana yàlla dina la teral teraanga yoo xam ne bët mësu ci tege xel mësu koo xalaat mësta toq ci am nopp lépp ci daraje yónnente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ci daraje salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam nee na aktharukum alayya salaatan aktharukum azwaajan fi ljanna bokk na ci teraanga ya ku ëpple looy julli ci man yaay ëpple ay soxna ci xuurul ayniya ci aljana wa dukira fi baadi al axbaari anna ma min buqatin yuktaru fiha alsalaata ala muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam illa tasiru rawdatan min riyaadi aljanna wa xisnan wa xijaaban bayna almusallina wa bayna annaar nettali nañu ne pàkk bu ñuy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu bari maanaam barab buñ koy defee lu bari pàkk booba dina mujj nekk ab jardin ci jardin ajjana ya te dina dox moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam googe diggante ñiy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak sawara kiy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi gi day dox digganteem ak sawara waaye bu nit ki faatoo ba muy tàbbi aljana ci yërmaande yàlla wala mu dem sawara ci maanu teg yàlla wal iyaadu billah dina jaar ci barab yu tiis di ay jaarwaay yu metti fenn fu ci nekk bu fekkee daa nga bari looy def salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dina la fa jariñ lu la fa laneen lu dul moom mën a jariñ bi njëkk ci jaarwaay yooyu mooy booy sukkuraat niñ ko waxe woon waxoon nañ ca gannaaw njariñal salaatu ala nabi ca foofa waxoon nañ biir bàmmeel buñ lay laaj nam la fay taxawoo alxaafid alsaxaawi nettali na ne dafa am soxna su ñëwoon ci alxasan albasri ne ko sëñ bi man de sama doom bu jigéen dafa faatu ma bëgg koo gis ci gént alxasan albasri ne ko boo delloo sa kër boo jullee gee bala ngaa tëdd na nga julli ñeenti rakka bu ci nekk nga jàng ca faatixa ak saaru alhaykumu takaathur ba mu jeex benn yoon boo paree nga door a tëdd waaye boo tëddee da ngay def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ba nelaw bi soxna si defee noonu dafa gis doom ja ñu yeew loxo ya yeew tànk ya ak ceeni sawara di ko mbugal mu metti bi mu yeewoo mu daw si ci alxasan al basri nettali ko lim gis lépp alxasan ne ko defal ko sarax ndax yàlla jéggal ko guddi ga ca topp alxasan al basri gis ci ay nelawam nekk ci jardin ajjana ya moom alxasan al basri di dox ba mu yàgg mu gis benn lal bu rafet ci benn jardin ci jardin ajjana yi ndaw su rafet lool tëdd ca ñu solal ko benn couronne bob leer mel ne buur mooy yi buur yi di sol bi alxasan agsee ci moom ndaw si ne ko alxasan ndax xàmme nga ma mu ne ko déedéet ndaw si ne ko maay doomu soxna si ñëwoon ci yow te nga digaloon ko mu def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam alxasan ne ko sa yaay de lim ma nettali woon wuute na ak ni ma la fekke ndaw si ne ko li la sama yaay waxoon de lépp am alxasan ne ko lu la àggale ci daraja ji kon ndaw si ne ko fa ma nekkoon maag sama juróom-ñaar fukki junniy moroom ñoo fa nekk ndoowoon ñu di ñu mbugal mu tar lool ni la ko sama yaay nettali woon rekk waaye waa ju baax moo romb armeel ya dal di julli ci yónnent bi sallallahu taala alayhi wa sallam benn yoon dal di ñu yéene yool bi yàlla nangu ko ci barkeb waa ju baax jooju
ñu daldi dakkal fasaasa bugal ma sama wàll nag ca salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam googee mooy nii nga ma fekke tey lu mel ni al-Qurtubi nettali na ko ci at-Tadhkira mucc gi juróom-ñaar fukki junni nit mucc ci mbugal muñ leen tegoon ci seen bàmmeel mi ngi amee ci darajay benn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rekk kon yow mi ko saxoo ba saw làmmiñ làggi ci kenn xamul sa pay nu muy toll salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dina doon ak leer ci sa bàmmeel di la dimbale ci tontu laaj yi la fa ñaari malaaka yi di laaj boo gagee di la teggil mbugal defal la fa ay xéewal ba keroog dekki sallallahu taala alayhi wa sallam nee na akthiru min alsalaati alayya fa inna awwala ma tusaluuna anni mu ne dee leen baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax liñ leen di njëkk laaj ci biir bàmmeel mooy samay mbir bàmmeel xat na lëndëm na tàng na raglu na lépp lu lay musal ci ay mettitam lu jara def la lu jara fonk la buñ dekkee nag jëm ci barabu attekaay ba leeruk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo lay leeralal saw yoon suturaal say awra